xëy na kiraay yi masaqta xottina alul butli ñooñu caaxaan is waxtu nga xamee ne soxoro foo rafetal nañ almay naa seeni nar dundam gi yëpp ñeexal na yonent yàlla Muhammad mi nga xam ne suril na ko leneen du dul yàlla mu xottil na ko it caaxaan ba mu gis caaxaan xam lan mooy caaxaan won ko dëgg ba mu gis dëgg teg ca tànkam comme ni ko alquran waxee jaa al xaqu wa saaqal baatil saa bu dëgg feeñee ci jaamu yàlla bi rek lépp lu doon caaxaan dafay dal di tasaaroo dafay dal di naaw dëgg rek mooy sas mooy li nga xam ne mooy sax waxtu nga xamee ne ñoom ñu nga foog ne ñi nga ca da rafetal ay nar te nga gis koo xam ne dana couleur lu du dëgg jëmmal ko lool ba ñëpp foog ne lim nekk lii dëgg la te fekk na lool dara du ci ay dëgg bàyyi nag radiyallahu anhu yàlla soril na ko loolu yàlla soril na ko ay ñoñam te ay ñoñam ñu yàlla nañ ci yàlla boole ma demee ci waxam Tijaan yi moom radiyallahu anhu dafa wax mu ne muntaha aqdamu ashabul wilayatil fiqami mubtada ashaabi ibrahima misbahu salaam fayduhu xat xama atanaaluhu kullul anami xat sara baran wa bahran baynal xayawaani wa jaami mu ne day talab xutbu yi ak fonkal yi fañ xamoon mu ne taalibe baay bi gën a ndaw moom foofu la dalay jëm ca kaw sawqa adna sahbihi xat faaqa aswaaqal hisaami ki gën a daytalu ak cofeel ci ay ñoñam ki ci gën a tuuti ak cofeel moo raw cofeeli gaa yi nga xam ne wéyoon nañ kooku nag pour bàyyi rek moom la fa àggale bàyyi radiyallahu anhu mu ne kasaalika amrul xaqu loolu mooy mbiram yàlla wat bullu caaxaañ daal saaxiqun aji dem lay doon mbiram dëgg daal saa bu teewee rek caaxaan dafay dal di jeex fu leer ñëwee lëndam dafay dal di dem fu dëgg ñëwee caaxaan dafay dal di jeex foo xam ñëwee ñàkk dafay dal di jeex dëgg nag te mooy yàlla moom bu ñëwee rek lépp lu dul yàlla rek dafay dal di seey dëgg mooy yàlla mooy dëgg bu dëgg ñëwee rek lépp lu dul dëgg rek loola baatil la baatil dafay dal di jeex bëri na ku ci nekk nag foog ne yaa nga ca fekk ci baatil ci nga nekk bàyyi nag radiyallahu anhu moom yàlla musul na ko ci loolu moo tax mu ne wa askuruhu danaa ko tudd fi may si ci wala danaa ko sant fi may si ci ràññee gi nga xam ne ràññee naa ko alxëy na xëy na wala xëy na ak jëmm ja ràññee gi nga xam ne yàlla def na ko mu ràññee caaxaan ak lu dul caaxaan ràññee ay nen ak lu dul nen kiiraay yi yàlla ràññee na ko ba nga xam ne moom xam na lan mooy dëgg ak lu dul dëgg loolu na li ko may mooy yonent yàlla Muhammad ci mbëggeelam moo ko may ndax wax na la ko ca premier na xayaati li xayril xalqi man sansal xëy na sama dund yëpp maa ngi ko jox ki nga xam ne mu gën ci mbindeef yi te mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàyyi mu ne fa sawqi sama cofeel nag li abdillahi ñaal jaamab yàlla boobu soo ko xamut ahmad mooy ahmad seydi kooku mooy sama sang seydi sama sang boobu ahmad mooy ahmad abdullahi mooy jaamab yàlla ba yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ñëwee ci jaam ñi maanaam ci mbindeef yi kooku sang lañ koy wooyee waaye bu demee nag ci péeb yàlla ba maanaam bu demee ci yàlla foofu nag jaam lañ koy wooyee mu ne nag moom ñu wooyee ko jaam ci péeb ci yàlla moo ko gën a neex
maanaam mu nekk ci mbindeef yi ñu koy wax sang parce que sang bu ko xasee doon rek dolleeku dootu mën a tee xam yow da ngay dolle waaye dootoo dolleeku waaye nag jaam fekk yaa ngi koy nekk rek yow ci péeb dolleeku maanaam da ngay dolleeku ci ngay jël rek ci ngay def moo tax ku feesal rek kenn dootu la mën a dolli waaye ki nga xam ne am na lu manqué moom di sàkku ak dolleeku rek ko moom daa man dañ koy dolli péeb yàlla ba dafay dolleekoo waaye péeb mbindeef yi nag moom daf leen ay fii dafay sarse fii da leen ay fii ci moom la ñuy sarse mu ne boo xamul sama sang boobu mooy Muhammad Muxtaar mooy kuñ tànn ka wax na dëgg Baay radiyallaahu anhu mu ne yonent bi tànn nañ ko lu mat juróomi téeméeri yaay ak juróomi téeméeri baay yoo xam ne kenn mosu cee def lu ñaaw waaw dégg nga mu ne xat saxa rey naa mooy ki nga xam ne xat ca dëgg-dëgg saxa soril na rey naa ay kiraay rey naa doomu aadama bu ci nekk dafa am loolu ñuy wax rey naa dafa nekk ci maanaam loolu nga xam ne mooy rey naa bu nekkee ci doomu aadama bi maanaam dafay indi xomaag ci xol bi xol boobu nag mu nekk xomaag mooy tax leer yi ci waroon a yi mu waroon a jël ak yi mu waroon a joxe léegi ci dootu ko mën a joxe mooy waral alquran ne kalla bal raana ala qulubihim maa kaanu yakkasibuun kalla ca dëgg-dëgg balli fi nekk raana dafa muuru rek muuraay boobu lu ñax rey na seen xol yi ci li nga xam ne nekkoon nañ di ko fàggu wala ci lañ fàggoon ndax dama adama bi mooy juddu xolam dafa selloon set wecc amul benn kiiraay diggante moom ak yàlla waaye bi ñu demee ba nga xam ne nag maa moom maa xam maay sama ji bëri duuma sama rom da nga xam ne nangam dem ba loolu mu ji lëndëmal xol bi su ko defee ne dafay gis leneen léegi lu jaar diggante moom ak yàlla loolu nag Baay radiyallaahu anhu mu ne yàlla moom sori na ko loolu am na ñoo xam ne état si ñoo leen xañ jaar seen diggante ak yàlla am na ñoo xam ne bëgg-bëgg adduna yi ñoom dañuy jàmm ba jaar seen diggante ak yàlla waaye yooyu yëpp nag Baay radiyallaahu anhu mu ne yàlla sori na ko moom loolu mu ne fa dax tegal baxal xanka walis noqatul xaynu tomba xaynu gi ndax fal xaynu gi saahir la rek fa nuqatuka tomb gi fa nuqatuka xayna laayen yi tomba xaynu gi mooy jëmmi jëmm ji ab daa feeñ na lakk ñaal la ab daa feeñal na lakk ñaal na al xayna gi yow yaa ko fi def xaynu boo bindee aynun mooy firi jëmm mooy jëmm ya xaynun mooy kiiraay tomb gi nag yow yaa ko fi teg yow yaa foog ne ku fi nekk nga te nekku la yaa foog ne sa jëf ji yaa fi nekk di jëf te yow nekku la fi di fiy jëf yaa foog ne xam sa xam gi xam la te dëgg-dëgg sa xam gi du la xam sa dëgg-dëgg xam mooy sa ñàkk xam dëgg-dëgg xam mooy sa ñàkk xam sa ñàkk xam goog nag mooy xam ak yàlla gi bàyyi nag ne fa da xan ka nuqatul xaynu fal xaynu saahirun fa nuqatuka aynal ayni abdalakal xayna yow yaa fi def tomb gi dindil tomb gi rek booy dindi tomb gi ci xaynu gi rek léegi dootoo nekk ci xaynu waaye aynu lay nekk aynu nag mooy jëm yàlla ji yal na yàlla fayal bàyyi mu ne walakin na waaye saaka sawqu boobu la cofeel maanaam cofeel gu sori xayru musa sahin du loo xam ne luy dañ la ci moom am na ñoo xam ne seen cofeel tey dañuy am cofeel tey bu subaa cofeel gi dañ am luñ bëgg tey luñ bëgg lum réer bu subaa lañ bëggoon mel ni duut moom lañ bëggoon suñ bëggoon tey mel ni suba duut moom lañ bëgg bàyyi nag mu ne saaka sawqu cofeel googu moo xam nag ci yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam duut ne yonent bi moo ko sori ba mu naan saaka sawqu waaye cofeel gi moo sori moo tax mu ne saaka sawqu cofeel gu xol la ci moom mu ne xayru mustansayin duut loo xam ne maanaam luy dañ la kiiraay yi moom dañ na de waaye cofeel gi nag ci yonent yàlla moom ko moom doo luy dañ bàyyi na wa ay na dawa u sawqi ana kan moo may faj nag fajal sama jàngoro yi cofeel sama cofeel googu feebar cofeel googu wa ay na dawa i sawqi ana kan moo may faj nag feebar boobu moo feebar muy feebar cofeel ana kan moo ma koy fajal yaa jiirati ay yéen samay dëkkandoo ay na ana kan ci yéen moo ma koy fajal mel ni dafay laaj ba mu dem yàgg mën a wa sawqi
suma cofeel ila saakal janaabi jëm ci wàll ci wet ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dawaa uhu wallahi dawaa uhu faj feebar boobu xaraamun lu xaraam la faj feebar boobu mu feebar te feebaram mooy ñëpp dañuy feebar beneen feebar bëgg ko leen faj mooy feebaram mooy bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne feebar boobu nag xaraamun dawaa uhu faj ko xaraamun lu xaraam la te moom it falaa narju yaakaaru sifa benn saafara ci feebar boobu mu feebar nag xam na ne kenn mënu koo faj mbëggeel gi mu bëgg yonent bi kenn mënu koo faj mbëggeelu yonent bi moom moo ko feebar bu fekkee bëgg yonent bi moo ko feebar bon lan mooy sa lan moo koy faj bon faj gi mooy bon nga fexe ba wàññi cofeel gi wala nga fexe ba dindi mbëggeel gi loolu nag moom leen dafa xaraam parce que loolu xam na ne mënut a am moo tax yaakaaru ci kenn koo xam ne ku ko mën a faj la wala xas na waaye tiitu ci nag jàngoro ji tiitu ci waaw jàqu ci de duut jàngoro joo xam ne daf ci jàq xam na ne xam nga jàngoro boo ciy jàq rek da nga ko ragal waaye jàngoro ji moom jàqu ci tiitu ci mu ne sa lawta ëppal naa xanil bii di lisaani walis way weexal yu rafet yi mata ara waxtu wa nga xamee ne gis naa jamaalu ko sa taar yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam abdullahi jamaalu ko sa taar abdullahi jaamab yàlla bi husnan ci taar ala husnan mu oowee ala kowe na husnan bépp ak taar man daal kera ba nga xamee ne gis naa maanaam kaar ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci laa ëppal ci laa doyadi ci laa teg lépp loo xam ne weexal nañ ko yu rafet yi nga xam ne dañ koo rafetal lépp luñ ne rafet na rek dañ koo rafetal waaye rafetut moom gisee kanamam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la xam ne dëgg-dëgg kooku mooy moo gën a rafet ci mboolem koy rafet yonent bi moo la gën a rafet bàyyi ne salaatun yal na yàlla doole xewal wa taslimu ak mucci ali yal na nekk ci yonent bi sarmadan ba faw maal ali ànd ak ñoñam wal asaabi ak saabaam xarnan ci maas xala xarnan ko ci ko maas allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam